borom agater borom pocketer leul milater dem na ba agater bay popom biter wate bi conteneur fatou fata sa jabar ayna mogula ayu fajal ki nga bëgg ayna seri bebe bas moy sama tay yow dikal moy sama tay yow ñu wa ya xale bi am li ba dikal ci yow di jinn jinn ta ta ki ta ki bay def ba na moy sa ju ha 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 ben tu moy sa ju ha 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 ya xali ay bu ju ha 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 bebe ju ha ha kay c'est le 15 juillet wa mené lu xawati li ñepp di xaar damana génération ci xaxa premier anniversaire dina yëngu dina neex woron ñëpp nak amul wérante la ñëpp exi spectacle garantie danse garantie way garantie fetch garantie non li mo neex mala wax lool lepp nek ci ay xétu neexation mala wax li ci xaxa xaxa bébé ci xaxa dama def ci ci raay du raay du raay du taxal